asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar waaye ku gis jotaayab tey bi xam ne bisub Serigne Bamba bi moo ko waral di ngi ci bisum màggal gi di sant bu baax Serigne Touba Xaadimu Rasuul Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye di nuyu ki nga xamante ni moom lañ teew ci penc mi muy Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di ko ñaanal bu baax a baax waaye di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom lañ feggool ku ci mel ne sëñ Jabel ak Serigne Pape Mbaye waaye Baye Serigne Sarr it mi ngi sunu wet di sunu Serigne kon bu ko defee dañuy jox mbokk yi rek ñu nuyoo ba noppi ñu doog a wéyale programme bi sëñ Jabel ñu ngi lay ziar bu baax. yàlla na nga ziar ñu ngi delloo ziar baax a baax di rafetlu teewaay gi ñu teew fii ci plateau bu mag bi nga xamante ni spécial màggalu Serigne Bamba la ñu neew fii nag ci ëtt bi nga xamante ni wax nga ko sànq muy ëttub Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ñu ziaraat baax mbokk téléspectateurs yi seetaan yëpp Bass Média ñu leen ziar baax a baax. jërëjëf mbokk yi yàlla na yàlla nangu ziar barki Serigne Saliou kon Baye Serigne ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. waaw sunu jëwriñ ñu ngi lay delloo nuyoo bi di la dollee ziar bi di ziare it ñi nga bokkal plateau bi ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi. jërëjëf ba tey mbokk mi Serigne Pape Mbaye nga nuyoo. waaw sëñ Baye Serigne ñoo ngi ziar bu baax a baax di ziar mbokki taalibe bi nga xamante ni moom lañ bokkal plateau bi di ñaan nag lépp luñ fi waxtaanee rek suñu borom may ñu nopp yu dégg ci barke borom Tuubaa jërëjëf. jërëjëf mbokk yi ñoo ko déggandoo kon dañuy dugg rek ci li nga xamante ni moo ñu teewal fii tey muy bisub Serigne Touba bi nga xamante ni mooy màggal gi kon Serigne Pape dañ lay bàyyi rek nga nuyu mbokk yi ci xaside yi nga xamante ni moo war a ubbi jotaay bi. jazaaka ya xillu rahimu mawlaka xayral jazaa wa muna دارك لك جزاك يا خلوي رحيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك لك جزاك يا خلوي رحيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك لك جزاك يا خلوه رحيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك لك جزاك يا خلوي رحيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك لك جزاك يا خلوي رحيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك لك فاعلم بأنك إن بسوردا عبادا وساكرهك في دنيا وأخراك فاعلم بأنك إن بسوردا عبادا وساكرهك في دنيا وأخراك فدوم على سخ والإخلاص متيدا في السر والجهر كي تنمو مزاياك فدوم على سخ والإخلاص متيدا في الزر والجهر كي تنمو مزاياك فدوم على سرخ والإخلاص متيدا في الزر والجهر كي تنمو مزاياك
ak sa sëriñ Pambay jazaaka bi am na solo faddum ala siqi ixlaasi mujtahidan fi sirri wa jahri kay tanu mazayaaka ndeysaan yàlla na la barkeb sëriñ Basiru Sarr jaamu sëriñ Tuubaa taxaw am na solo lool waaye ba tey it dañuy wéyal liggéey bi rek bu ko defee dañuy jàkkaaroog sëñ Jabel ndax xam naa ne tey moom képp koo xamante ne bëgg naa dégg wala bëgg naa xam dëgg sëriñ Basiru Sarr na nga déglu sëriñ Jabel kon sëñ Jabel li lay njëkk laaj rek mooy kan mooy sëñ Basiru Sarr. waaw ñuy jégaluwaat baax jërëjëf Pambay kàddu yi neex na jasaaka ji neex na am na solo lool ndax njunjum Lansar la bàkkub Lansar la ndax Serigne Touba moo xool Cheikh Lansar ba mu neex ko wax ko bayit yooyu te bayit yooyu ci lay ndamu ci lay tiitaru moo tax dama dégg naa ci mag ñi ñu ni Serigne Basiru Sarr a ko daan wax mu ni ko amul xarit bu sant Sarr demal nga wuti ko ndax sa Lansar sóori daan abadan gi moom fexe ko boo ci bokkee boo ci bokkul waaye boo amee xarit bu sant Sarr da lay yóbbaal ci sóori la abadan gi te lii nga def tey jii ci ñu def ko 100% màggal amee ko ci kër Serigne Basiru Sarr jaamu Sëñ Tuubaa muy nuyu de la passage Serigne Saliou Sarr jasaaka léegi maa ngi koy wax ni ko ku ne am na dàkkantal ku ne am na tur waaye nag boo nee Serigne Saliou Sarr ni jasaaka te Serigne Saliou yu bari na ñu sa xel du dem ci kenn ku sa jëmm ju tedd jooju muy nit ku baax di nit ku yiw ñu koy ñaanal baax Sarr Ndiaga suñu borom guddal fanam te wéral ko jaamu Serigne Touba nag neex naa xam neexut a xam muy doomi soxna Seynabou Diop ja ndax soxna Seynabou Diop ko jur soxna Seynabou Diop Ibra Aye ko jur Ibra Aye anta biti ndax Serigne Touba moo tegtaloon maam Serigne Sarr soxna Seynabou Diop te soxna Seynabou Diop benn rek la fi am benn muy Serigne Basiru Sarr jaamu Serigne Touba Serigne Basiru Sarr doonoon nit koo xamante ni nit la koo xamante ni ku amoon pas-pas la ci kër maamam ku amoon bëgg-bëgg la ci kër maamam ku amoon leer waay la ci kër Serigne kër maam Serigne Sarr ci kër maam Cheikh Ibrahima Sarr tax boo nee Serigne Basiru Sarr amoo loo ci teg lu dul jaamu borom Touba Serigne Basiru Sarr jaamu Serigne Touba da ngay teg léegi lan moo waral kàddu jaamu Serigne Touba ndax du doomi nijaay du lenn waaye boo nee Basiru rek nag da nga naan jaamu borom Touba liggéeyam ak pas-pasam moo tax ñu naan Serigne Basiru Sarr jaamu Serigne Touba pas-pas boobu nag di dox ba tey jii la tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha Mbacké ba Cheikh Ahmadou Moutada mi ci aatub Serigne Bamba ak soxna May Mbacké lépp koo ci waxtaane ñuy waxtaane melob Serigne Basiru Sarr lettre ngërëm bàyyi ko ci seen kër tàbbi ci kër jaamu borom Touba ba pàkk yi ñu ne Touba Lansar Serigne Abdou Lahad Marema Jaxate moo ko joxoon booba Serigne Abdou Lahad mooy Serigne Bamba jox ko junniy pàkk ak lu teg ni ko Basiru maag yow bu Serigne Touba teewee Cheikh Abdou Sarr teew nga teew ma teew danaa seere sama kanam danaa seere ci kanam Serigne Touba ni mu saarix nga woon waaw léegi nag nun nu bokk fa xam nga boo nee sëwru Mati Jabel Diop mi ci guy texe ni maam Malick mi ci barke bi maam Malick Sarr liggéeyam bu mag ba ak liggéey ba na mu dajaloo tey dellusiwaat ci kër Cheikh Ibra Sarr waaye Serigne Basiru Sarr jaamu Serigne Touba gaa yëpp baax nañ waaye daleen koor gi mooy jaamu Serigne Touba indiwaat na kër baayam leeralaat kër baayam ba mu leer nañ te fi mu toll nii boo nee jasaaga rek sa xel du dem ci kenn ku dul jaamu Serigne Touba xoolal ni mu def ay nu raxmati leeralaat ay nu raxmati defaraat ndox mi ba ndox mi méngoog ndoxum zam-zam ma ca Makka te kat doomi maam Serigne Sarr la sëtu Cheikh Ibra Sarr la ñun amuñu bëgg nu ku du Serigne Basiru Sarr jaamu Serigne Touba moo tax boo nee kuy Serigne Basiru Sarr ak nekkam dafa tàmbali sëñ Modou Moussa ni ko jërëjëf mu ñëw ci sëñ Fallou ni ko jërëjëf mu dem Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate mu ni ko jërëjëf mu dem Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou ni ko jërëjëf doomi Serigne Touba yëpp mu dem ci sëñ Moutala danaan seede ci jaamu Serigne Touba am na yor gu Serigne Saliou ni ku gis Serigne Basiru Sarr sa yaram araama la sawara yor màggal googu ku ci fàttaliku mag pencum Lansar fees da lu waral loolu ndax Serigne Saliou danaan wax yu njëkk yaa tax ma gëm yu mujj ya Basiru lu mu wax dëgg la waaw dana wax ndawi Basiru yi day juwante rek waaye saa bu yegg seer lu ne ci kër gi su ma ko jógee mun bul fàtte Basiru te nee na ba mu naan ko da nga doon Serigne Touba da nga doon Sëñ Bamba booba ma ngi ko fekk ca Mbuur la ko fekk Sëñ Saliou Mbacké Europe 505 Serigne Basiru Sarr doomi soxna Seynabou Diop jooju nga xamante ni soxna Seynabou Diop Ibrahima anta biti sëru Mati Jabel Diop mi ci koy te xam maam Malick mi ci barke bi doon nit koo xamante ni tey jii boo ko dee waxtaane xool ak yiw ga ak leer ga borom mëlis bu oyof ba ki daan toog fii boo ko nee jàkk sa xel xemmeñ nga góor yàlla yi baaxee boo ko nee jàkk sa xel dellusiwaat ci maam Serigne boo ko nee jàkk sa xel dellusiwaat Cheikh Ibra Sarr moom jaamu Serigne Touba jaam nag du ko jug doon ko waaye sama turu jaam wii sàkkul naa ci ngërëm ku ne moom Serigne Basiru Sarr mu ni sama turu jaam wii sàkkul naa ci ngërëm ku ne ndax ci laay defee ci laay falee ci laay follee mu ni ku mu sa fekk Lansar rusuma faj sa yaajo
tey fii sëriñ Moustapha Sarr toog ñu koy nuyu bu baax a baax sunu borom yàggal ko te wéral ko fa la bàyyam daan toog daan faj aajo jaam ñi tey bi ñu ko wax yaa ngi taxaw fa la bàyyam daan toog daan faj aajo jaam ñi moo tax tey bu ñu taxawee ci pencu ëttub sëriñ Saliou Sarr Diasaka tiim ma ba sangam bu tedd mi mu tiim ñun nii kon ñun ñu ngi ci sóori dan abadan. waaw ñuy fàttali mbokk yi rek ñu ngi fii ci ëttub Lansar ci bisum màggal gu tedd gi sa njëwel waxtaan wi dana doy waar de dana doy waar lool ndax damay ragal daanu sëriñ Jabel da nga may rek ma ñëw ci sëriñ bi moom xam naa ne damay dugg ak moom rek ci li nga xamante ni lan moo ñu indi fii muy bisum màggal te sëriñ bi dañoo bëgg rek nga fàttali mbokki taalibe yi lan moo waral màggal gi. macha allah sëriñ Mor ci laaj boo am solo boobu ñu ngi nuyuwaat bu baax Jabel di rafetlu kàddoom yi wax ci Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba. màggal gi moom buñ dee wax li ko waral maanaam mën nañu koo jàppee muy ak cant waaw ndax ki waral màggal gi dafa liggéeyali woon sunu borom ndax dafa wax ne wajaxtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sukur moom ak dundam lépp da ko defoon muy cant sant sunu borom ku ne xam ne dafa tegoo woon ay nattu yu tiis ngir xettali jaam ñi moo waral màggal gi ñu koy defee nii di ci bernde di ci sant Serigne Touba. waaw ndaxte sëñ bi dafa tukki woon liggéeyali sunu borom ngir xettali jaam ñi ndax ku ne xam ne sunu borom bi mu bindee kaw suuf si ba léegi dañu di yónni ay yenente ñuy ñëw di xettali mbindeef yi ndax sunu borom moo bind nit ci ak insaaniya mu nekk koo xam ne dafa fàtte cosaanam la ko sunu borom bindee woon. ndax yàlla dafa bind doomu aadama ngir jëmmam ngir mu di ko jaamu ci biir jaamu googu it mu yabal ay yenente mu leen di wan yoon wi ñuy toppee sunu boroom suñ Tuubaa nag bokk ci yenente yooyu amul darajay rusul waaye kawe na rusul ndax dañuy wax ne anbiya mooy koo xam ne soloos na ko nubbuwa waaye nekkul mursal newuñ ko demal ci xeet sàngam nga woo leen ci diine anbiya bu ñëwee ci kaw suuf lenn la mën a doon mooy mu jaddit maanaam day fekk ab yenente woote diine mu yow yeesalal ko diine ji kon Sëñ Tuubaa du yenente waaye kawe na ab yenente ndax mu jaddit la mooy koo xam ne day fekk yenente bi sunu borom yónni ci aw xeet mu indi diine la nga xam ne moo des ginnaawam mu mottali leen seen diine kon moom nattu bi yenente la ko sunu borom di teg moo waral tukkib géej gi muy yoon wu tiis loolu nag ta metti waaye lépp rek ngir bëggoon lii la mooy sunu mbégte tey jii ndax ku gis ni jotaay bi demee xam ne murid yi ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax ndax bi ñu xëyee ci li jiitu ci cant gi mooy jàng nañu alxuraan jàng xasida def ay bernde murid yi saafonte ku nekk ka nga gëj a gis nga gisee ak moom saafonte ak moom ngeen dollente kon màggal gi ak cant rek moo ko waral kon ñu ngi ciy sant Serigne Touba mi ñu ko liggéeyal bu baax a baax a baax ndax cant day ñaari xeet dafa am ak cant alhamdu maanaam fi wàcc ci durri ak alhamdu fi wàcc ci raqaay ñeneen ñi jiitu woon Serigne Touba te woote ak cant ku ci mel ne Cheikh Ahmadul Badawi moom bis bi muy cantee sunu boroom bisum mbégte la woon ci moom kasaak Seydina Ibrahima ngi nga xam ne moom la ñuy moo tax ñuy def bisub tabaski ak cantam ci sunu boroom bisub maanaam mbégte la woon ndax ba suñ boroom digalee mu rendi doomam ja Ismaahil tiisoon na mu ci moom lool waaye ba mu ko tëree ba war a def ndigalal sunu boroom dafa yebal Seydina Jibril mu indi am xaaf mu wattale ko Ismaahil bi mu ko wattalee ba mu rendi ko ba noppi ba xool gis na moom rendiwul Ismaayil am xar la rend ci leen alhamdulillah kon moom ci ak yolomal la cante yàlla sunu borom waaye sunu mii nag moom ci ak tartar la sante sunu borom moo tax ak cantam wuuteeg yeneen cant yi mu gën leen a kawe ak cant ndax moom suur bañ ko commande kiyee porte plainte woo ko jeewal mu war a dem ci tukki bi liggéey moom ci la daal di sant suñu borom ndax xam na ne la mu doon wut daal di na koy am ndax def na bi ma tukkee gut ci géej gi damaa meloon na am sàq mu defut dara mbindeef yëpp nag yaakaar ci man ab añ ci sàq moom te sàq ma defut dara
kon bu dutoonu tukki géej gi ñun du añ kon moo tax màggal gi daal lépp ak cant la bu baax kàddu yi nag. jërëjëf sëriñ bi màggal gi lépp ak cant la ndax li muy wax ci Mawaahibu rek doy na sëkk yaa ahlal bahri xujjoori bahri shaqaay ndax màggal gi bu ñu fàttalikoo àllaaxira sax dañuy màggal si ndax moo ko wax màggal gi woo naa géej gi woo jéeri ji kon màggal gi moom ak cant la comme ni nga ko waxee rek waaye ba tey rek maa ngi feggoog sama mbokk sama xarit sama sëriñ sëñ Jabel waaye sama jànkat bi fàttewuñ ko sëñ Pambay xam naa ba kanamee rek da ngay ñëwaat waaye ba tey sëñ Jabel gis nañ ginaar yi nga xamante ni sëñ Bassirou Sarr da ko daan def di ko jox soxna May ndax ginaar yooyu mën nga ñu cee indil ab fàttalik. waaw mën nañ cee indi ak fàttaliku goo xamante ni gu yam lay doon ndax Serigne Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa li sabab muy joxe fay ginaar yi nga xamante ni Serigne Fallou soxna May toggoon ñaari ginaar guddi gi Laylatul Xadr yóbbul ko Serigne Fallou Mbacké. Sëñ Fallou amoon yéene lool ku fay ginaar yi waaye mu jooju jamono ginnaaw bi Sëñ Fallou dem waaye bi Serigne Abdou Lahad Mbacké ñëwee di doomi Sëñ Bamba doon Sëñ Tuubaa ci la ñëw ci Serigne Bassirou Sarr ni ko dama lay wutal ab jigéen boo xamante damaa bëgg nga féetewoo ak moom te ñaari ginaar yi Sëñ Fallou yoom toggoon jox ko soxna May mu toggoon jox Sëñ Fallou damaa bëgg nga fay ko Serigne Bassirou Sarr ni ko waaw mu dem ci soxna May ni ko dama laa bëgg wutal càmmiñ loo xamante ni càmmiñ lu mat càmmiñ la fa yàlla woo yàlla ñoom ñaar ñu daje ca kër ga Serigne bi Cheikh Abdoulaye Marème ni ko dama bëgg yow Bassirou jaamu Sëñ Tuubaa ñaari ginaar yi soxna May joxoon Sëñ Fallou nga fayal ma ko Serigne Bassirou Sarr ni ko genn ginaar gu ne naa ko def junniy ganaar loolu la sabab ganaar yi ndax ba fi ni jonni yàlla tey te ginaar yi doonatul ginaar yi kese parce que joxe booba ginaar yi dàq jàppale Serigne Bassirou Sarr daan yóbbu jaamu Sëñ Tuubaa ren jii ñaari junni ak lu teg Serigne bi Saliou Sarr yàlla ñu ko yàlla yokki leer tas ci barkeem jébbal na ko soxna su Mbacké moom soxna Bali moom soxna May waaw moom Cheikh Modou Moussa Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma jébbal na ko te boole ci ak booli fruits yu bari ak booli beñe ak ndugg te la bàyyam ba defoon bàyyam bi fi mujj ci la mujjee woon fi ñu toll am ginaar yi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am kon la Sëñ Fallu la Cheikh Abdoulaye waxoon ni ko fayal ma ko Serigne Bassirou Sarr kuy fay bor la bor bi nag ni mu koy fay ni mu ko war a fayee waaye nag Serigne Bassirou war na mën a mel noonu ndax koo xamante ni da nga judd ci dereti addiya doon nitu addiya ndax Cheikh Ibrahima Sarr turam wër na Sénégal maam Sëñ Sarr turam wër na Sénégal waaye jaamu Serigne Touba turam wër na Sénégal fi mu toll da ngay jàpp ni da ngay xool Cheikh Ibrahima Sarr bi Sëñ Touba liggéey bi matee ci njaarim mu wóolu maam Cheikh Ibrahima Sarr moo tax ñun waa Lansar dañoo war di saa bu ñu xëyee di sant Sëñ Bamba amul bis bu ñu ko war a bañ a sant saa bu ñu xëyee rek nes takk suñu der gi naan yaa ni moom gi ko jiñ fi ñuy toll ndax lan Serigne Touba bi nga xamante ni liggéey bi mat na ci njaareem te la mu war a liggéey àggul daa wóoloon Cheikh Ibrahima Sarr ni ko ñëwal fi bi Cheikh Ibrahima Sarr ñëwee wuy si ko mu ni ko damaa bëggoon de parce que liggéey bi dafa mat damaa bëggoon nga laxasaayu demal ma si Cheikh Ibrahima Sarr ni ko jekk naa ga ma la xoon ci njëbbalam ga njekk naa ga ci la ko Cheikh Ibrahima Sarr wax ni ko Mbacké jekk naa laataa muy dugg këram ci la ko toggum soj dal soj moomu moo yóbbu maam Cheikh Ibrahima Sarr Sëñ Tuubaa ni yóbbul leen ma ko te bu mu laal suuf te yóbbul leen ma si yenul leen Cheikh Ibrahima Sarr yóbbul ma ko te bu mu laal suuf boo rombee barabu Serigne Jéeri tuuti fa lañ def Cheikh Ibrahima Sarr karo yu noir blanc yi fa ne te Cheikh Ibrahima Sarr barabam kenn teeraasu ko ndax ndigal la woon ndax Cheikh Ibrahima Sarr ak ramu la barabam romb ko rek daanaka si njëgal gi ci nga bokk kon ñun mbooy gi nga xamante ni Sëñ Tuubaa wàllu na ko ci àjjana kon moo tax faddum ala siddiqi gi dañ cee bokk moo tax ku yabu di daw ci bànneexu moo tax Serigne Bassirou Sarr geetru waat takk ak laxasaayam daara ju Serigne Saliou Mbacké mës a tabax Serigne Bassirou Sarr ko sanc balaa faa kenn dem jaamu Sëñ Tuubaa fay dem ci summi dàll mi gis nañ image yi photo yi nga xamante ni Serigne Saliou yabal na ko ci daara 9 moom fekk fa ay dongo rek la fekk Serigne ba summi dàll yi naaj ju tàng jër ànd ak fere yi bi ànd ak fere yi ñoom ñëpp summi seen dàll te nag li tax mu summi dàll yi xam na ni Serigne Saliou mooy Sëñ Bamba waaw moo tax njooñ Lansar waroo doon ku tilim waroo doon ku salte waroo doon ku nuy xeeb taalibe Lansar dafa war a silu si xam boppam xam li mu doon xam ki ko moom te ñun xam ni ñun ñooy waa Ansar waa Lansar nag ñooy ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw Sëñ Bamba Sëñ Tuubaa defal leen nag lu mu defalul kenn Pambay di wax na ko léegi bayit yooyu dafa doon bayidu gàtt te doon bayidu yu mën a tukkal jamono ndax bis bi maam Serigne bi Cheikh Ibra Sarr demee sëñ mag dafa wolu njaboot gépp bi mu woloo njaboot gépp ana ku ci mën bayit yi ma xool seen baay bu tedd ba jëmm ju tedd ji sunu maam Sëñ Sarr ni ko mën naa ko mu ne ko waxal mu tàmbali ba jeexal bu mu ko taxawal
mais bi sëriñ bi demee nga xam ne gi nga sëñ Abdou Lahad ni mu taxawoo njabootu Cheikh Ibra Sarr gi ndax bi maam sëñ Sarr mii demee dañuy ànd ñi toppoon Cheikh Ibra Sarr nañ dem topp sëñ Mor Diarra Sarr ñu toppoon maam sëñ Sarr nañ dem topp taawu maam sëriñ mu leer leen liggéey boobu mooy liggéey bi fi ne te nag ñun waa Lansar ma di la ko wax sëriñ Bassirou Sarr may bamtuwaat di la ko wax si benn la ci ndeyam benn rek la ci ndeyam benn boobu moo liggéey bu mat bi lenn boobu moo barkeel nii benn boobu moo waral ñoon pencum Lansar ndax pencum Lansar boo ko déggee sa xel war naa dem soxna Seynabou Diop waaw loolu bëggoon naa nga dugg ci soxna Seynabou Diop moom bëggoon naa nga leeral ci mbokk taalibe yi waaw ndax soxna Seynabou Diop bi nga xamante ni mag ñi Sëñ Tuubaa bëgg na su jëmm ju tedd ji laxasaayu ba mu ko boole da ko boole nit bi mu yeggee soxna Seynabou Diop bàyyam dafa ren di xabboon bi foofu si maam Serigne bi mu duggee ci kër gi dafa fekk soxna Seynabou Diop yor jukkib alxuraan waajuram ren di xabboon bu mag terale ko maam Sëñ Saar waaw terale ko maam Serigne googu soxna Seynabou Diop laxasaayu ñëw ci kër gi am fi benn bu barkeel bi sëru Mati Jabel Diop mi ci guy taxe maam Malick mi ci barke bi Serigne Bassirou Sarr la tudd bàyyi ba Serigne maam ji Cheikh Ibra Sarr bàyyi ba Cheikh Serigne Sarr muy umul muridin di baabul muridin téye ko di doomi soxna Seynabou Diop soxna Seynabou Diop Ibrahima ko jur Ibrahima Anta Biti mu doon koo xamante ni ku am ngërëm la bu fekkee ngërëm lay nit di damoo Serigne Bassirou Sarr mën naan damoo ngërëm ndax ngërëm dafa tegu ci moom ndax Serigne la tàmbali Serigne Moussa ni ko jërëjëf njaboot Serigne Bamba gi ñëpp ni ko jaajëf jooju nag lettre yaa ngi fi du doon loo xamante ne day wax mu doon ki lettre yi ñi ngi fi waaw moo tax guddi jour bi nga xamante ne Serigne Bassirou Sarr jógee fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da ngay xool addiya ji ko sëñ jaamu Sëñ Tuubaa mujjee jox bi ñu demee fekk ko alliya dañu maay daw gàttandu ji jur gi ci laa njëkk a dégg mu ni 4 bëf sàmm ba doon sàmm nag yi sax sëñ Bass da ko caa boole oto di sul ci kër gi sëñ Bass de boobu fi lu doom di donn lu mu am jox la ko sëñ Bamba sëñ Bassirou bàyyi fi lu doom di donn jaam borom Touba lu mu am jox na ko delloo na ko sëriñ Touba a benn poso mbaar te poso mbaar Cheikh Abdou Lahad Marème ko joxoon te léegi nag kan mooy jaamu Sëñ Touba kenn ki la xasaay woon topp baayam am ngërëm ba ngërëm di diir suwaat mu bàyyi nee suur leen abadan wuti ngërëmul boppam sëñ Bass ngërëmul boppam la yor Lansar la dëkk doomi Cheikh Serigne Sarr ma de sëtu Cheikh Ibra Sarr la waaye dafa fexe ba am suuri dan abadan boppam muy lan muy pincum boppam pincum Ansar firnde yaa ngi nii ñii ci daaree Lansar lañ ne ca Thiès daaree Lansar boo ko déggee mooy daara ji gën a mag ci Thiès te Serigne Bassirou Sarr teg loxo bisu xasaay yi ngay dégg Thiès Serigne Bassirou Sarr jëkk joxe fanweeri junni ni Serigne Touba ku cay dem ponte yo koy esel ba ci jëm ponte yo koy daaj maa koy joxe ñu tàmbali ko ci ay booli beñe tey bisu xas yi day dem nañ ci fukki nag ak lu teg jaamu Serigne Touba lu mu laal mu dox lañ dem lu mu laal mu ndeysaan amati na solo ndax li ñu réeroon ci sunu baay sunu maam sunu sëriñ lépp ñun dongay xam nañ ko kon jàpp naa ne képp koo xamante ni seetaan na émission bi dina gën a xamaat kan mooy sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëñ Touba kon dag may may rek ma ñëwaat sëñ Pambay bisimilah nga mayaat ñu ay bayit xasida. jërëjëf sëñ Mor ñoo ngi leen di ziar bu baax di rafetlu waxtaan wi nga xamante ni wax dëgg yàlla lépp rek nekk ci waa Saareen wax dëgg yàlla di jaajëfal sëñ Jabel wax dëgg yàlla indi na fi xam-xam bu leer naññ ku ko dégg xam ne li muy wax xam na ko kon donc li may def mooy ci xasida gu naan yaa raxmaanu yaa raxiimu rek ñu barkeelu ci ay bayit rek waaw bu ko defee ñu barkeelu ci ay bayit rek barke borom Tuubaa rabbi bima yasrawul asxaana xan fajaa bi jaayi afdal liman lillahi xan lajaa rabbi bima yasrawul asxaana xan fajaa bi jaayi afdal liman lillahi xan lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadral yawma nuran sati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bihi kalaa أمن مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت جل أواما وكرمني
تكريم عاد وكل من لخن برعا رحمن وابل جميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن قرأ خدمة المصطفى عن كل مفسدة وتلخمي خلق يا من جادهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خود إرهم جميع الورايا هاديا ردعا ما خوت ما خن خاق القلب من درر بجاه أفضل لمن لله خلجا ما خوت ما خن خاق القلب من درر بجاه أفضل لمن لله خلجا ادي سيرن توبا jërëjëf sëriñ Pambay yàlla na la sëriñ Touba fay ci rabbi bi maestro boobu nga xam ne jàngal nga ñu ko waaye ba tey rek damay dellusiwaat sëñ Jabel ndax sëñ Jabel tawarkal la yàlla na la sëriñ Touba def mag yàlla na la sëriñ Touba yokk xam-xam bi bu baax ak mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu seetaan waaye it ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal plateau bi di Baye Serigne Sarr moom Serigne Saliou Sarr Diazaka di ko ñaanal baax a baax lépp loo xamante ni bëgg na koo liggéeyal maam ja rek sama borom teg ko loxo ba mu yeggale ko. waa di ziaraat sëñ Pambay ak waa Kees gépp ndax lii yombul ñu ngi lay ñaanal baax a baax sama borom yokk xam-xam bi waaye sëñ Jabel ba tey dañuy ñëw rek dañuy ñëw nag ci sama sang bi Serigne Saliou Sarr Diazaka di bëgg rek. Serigne Saliou Sarr Diazaka lan moo waral Serigne Saliou Sarr Diazaka. waaw ko di nuyu de la passage baax nag sama sëriñ bu tedd ba sëriñ Jili Sarr sëriñ Bés Sarr jaamu sëriñ Tuubaa te di ko ñaanal sunu borom guddal fanam bu baax yaa ngi may laaj ci jëmm ju ma sawar lool jëmm joo xamante ni saa boo ko séenee rek kër maamam lay dox mu yiw xam boppam xam ni mu doon xam li ko bàyyi bu tedd bi bàyyil muy siwaan sëriñ Sarr xam nga nag nit buy mën na jur gattax waaye buy bi jurul gattax ndax saaliw yi bari ne waxoon naa la ko sànq nee naa la saaliw yi bari na kër maam Serigne saaliw bari na kër Cheikh Ibra Sarr waaye turu fois boo nee Serigne Saliou Sarr ni Diazaka rek ñuy indi la ci pencum lan Sarr jikkoom la ndax dafa jël maamam teg ci kanam jël béy di maamam ci Sëñ Tuubaa xoon maamam mu jaral ko lu ne def ko or te ki fi mu doon askan wurus yëpp am na wooy waaye jamaa moo teggi tur ba li tax jamaa teggi tur ba ki xam dara ba dara jooju dajaloo ki daan daj te doo dajale dem di daj bay dajale ñàkkul kum dajeel moom xam na ni maamam la dajal mu Cheikh Ibra Sarr moo tax mu jël jëf jooju da jagleel ko boppam fi mu toll nii Serigne Saliou Sarr bëggam ak yëgam ak fonk mbokk ak yiw ci boppam ak xam boppam mooy kan xam la ko maamam batalee mooy lan xam la ko bàyyam batalee mooy lan moo waral tey jii dëkk bépp koo ni diw ñu la sëñ Saliou Sarr daa baax kon barke maamam jooj dafa wàcc ci moom te nag sëriñ la sëriñ ak këriñ ak fëriñ dañoo nuroo waaye bokkunu sëriñ Saliou Sarr sëriñ la du këriñ du fëriñ waaw parce que ba léegi nga gis nit ñu naan la sëriñ la te fekk amul garaatub sëriñ ci moom waaw këriñ sax ko tane ba fëriñ waaye boo ko nee jàkk xemmeñ Cheikh Ibra Sarr boo ko nee jàkk xemmeñ maam sëñ Sarr boo ko nee jàkk sa xel dem sëñ Bés Sarr jaamu sëñ Tuubaa xam ni ñoom ñaar ñoo bokk lépp te ku du rafetal ak mbokk dana xëy soppeeku jaan lekk la te rafetal ak mbokk moom te nag bàyyam bu tedd ba maam Serigne Sarr suru mat jabel mi ci guy tex maam Malick mi ci barke si maam Serigne doonoon nit koo xamante ne nag nit ki yoonu murit ku ci mës a am bëgg yëre bu baax booy sol ci jëmm ji ngay ñëw ndax booba moo féetewoo taalibe rabb yi booba ñoo fi dàq joxe addiya booba rabb yi ñooy joxe addiya ji ñooy jënd mbubb yi di xotti waaw di jox booba seen sang rek lañ moo leen ñoroon muy maam Serigne daan sanc lool sëñ Fall demoon bañ ko jox ma ñaari rab ma jox la fukki la ca des te nag nga xam ni réew mi li fi ne mooy ñu xam ni Ansar dafa doon loo xamante ni day lu wér day lu dëggu day loo xamante ni murid yi dañu ngi ciy dox muy xam nga da ngay gis ni ñi toog ay alali at yi lañ ndax boo xoolee sunu maam moo Fatim Diouf ma joxe pàkk bële te pàkk bële tey ca Thiès te pàkku Cheikh Ibra Sarr la pàkk ba tey jii ma ngay dundal dëkk ba di leeral dëkk ba ci barkeb Cheikh Ibra Sarr
te tey jii sang bi ko mujjee di Serigne Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa naatalaat na dëkk ba dëkk ba naat tey jii nag ngërëm loo gis lu am na borom waaye nag Serigne Saliou Sarr day nit ku baax day nit ku yiw day nit ku xam boppam ab taalibe bu ànd ak moom Serigne Saliou sonnul kenn nañu waxal yàlla amul taalibe bu mu sonal taalibe bi yaay xam dem la xam la war ci moom la nga def ko taalibe Serigne Lan Sarr noonu la mel koo fi dégg muy wuyoo Sarr di boobu taalibe bi na nga ko jox ma dara kooku ay mbiram jar naa seetaat ndax ab taalibe Serigne Lan Sarr du laaj kenn yaay xam li war ci ñoom ndax da ngay ñëw fekk leen ci li nga leen fekk muy seen ëttu leen seen baay ba bàyyee leen seen maam ja bàyyee ñu neccee moo tax ñuy santaat bu baax di yamale foofu kaddu yi di jégul nag bu baax a baax a baax a baax émission 100% màggal ci kër Serigne Saliou Sarr ci pencum Serigne Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa dafa doon loo xamante ne lu tawféex la ci site bu mag bi di Serigne Bassirou moom mu waaw Serigne Bassirou Média kon Bassirou ne yàlla nuru turandoom Bassirou bu nuroo turandoom ndax turandoom lu laal mu dox lu mu teg loxo mu dox mooy jaamu Sëñ Tuubaa kon ñi ngi sant bu baax a baax tey gërëm di ñaan dig doje rek xam naa dañ leen joxaat yeneen dig daje ci yeneen numéro incha allah rabbi ci site bu mag bi jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Jabel kàddu yi amatina solo waaye Serigne Jabel wax nga ci sama sang bi lu am solo ku baax ku ma defaru mbokk Sarr yàlla na fi yàgg te wér Serigne Saliou Sarr yàlla na fi yàgg te wér waaye sunu Serigne bi Serigne Baye Serigne dañ lay bàyyi kàddu gu mujj nga tàggu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ci sunu chaîne bii di Bass Média nga tàggu leen rek. waaw ñu ngi siyaare waat ñëpp rek di rafetluwaat macha allah kàddu Serigne Jabel yi amatina solo lool di jaajëfal mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci bisub cant bi ñëpp teewee si ko ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te yàlla dogalut ñu ñëw ngir tolluwaayu jamono tey ñaan ci yàlla sunu borom mi nga xam ne moo fi wàccee. tolof bii nga xam ne daa matale àdduna mu teggil ñu ko ci kàttanam di jaajëfal Baye Bass ci site bi nga xam ne moom la ibbi nii di ñaan yàlla na jëm kanam jëm ca kaw ba dem ba nekkub télé ci barkeb Serigne Touba di jaajëfal mboolem ñu bokkaloon waxtaan yi xam naa kàddu yi moom xaw naa kii waaye nag ñu ngi tuub bu baax a baax ci barke Serigne Touba. jërëjëf dañuy def noonu rek joxal ma ko micro bi moom it ci kàddu gu mujjëm. waaw sëñ Mor kon ni ko gars yu baax wax rek wax dëgg yàlla kontaan nañ trop wax dëgg yàlla tey daal ku dégg waxtaan wi am nga loo fi taataan wax dëgg yàlla di ñaan rek wax dëgg yàlla sunu borom gën leen a wëral télé bi nga xamante ni lu ma ni sët sax mais télé laa koy tuddee yàlla na ko sama borom bokk ci télé yi nga xamante ni moom la ñëpp di seetaan di ñaan rek wax dëgg yàlla màggal gii mu bañ a nekk sunu màggal gu mujj ñu teew ko ay déwén yu bëree bëri en tout cas kontaan nañ bu baax a baax waaw jërëjëf. jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci sunu chaîne bii di Bass Média di leen indiloon ci bis bi nga xamante ni mooy bisu màggal gi waaye di sant bu baax ñi nga xamante ni ñoom lañ seqaloon waxtaan wi ndax ku dégg waxtaan wi xam na tegu na ci xam-xam waaye tegu na ci ab yar waaye tegu na ci ab taalibe kon dañuy ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek yàlla nañu sëriñ bi may ak dégg ak topp waaye di nuyu bu baax a baax sunu nijaay sunu baay sëriñ Maam Cheikh Sarr di ko nuyu bu baax waaye di nuyu it sëriñ Saliou Sarr di nuyu sëriñ Abdou Hakim Sarr di nuyu ahlu saaren képp di ñaanal sunu xalifa bi sama borom yàgg ko bàyyi ko fi ba mu yàgg lool lépp lu mu na ma liggéeyal Serigne Bassirou Sarr jaam Sëñ Tuubaa yàlla na ko liggéey at yu bare ñu yàgg ànd ak moom yàgg liggéeyandoo ak moom barke Serigne Touba waaye di nuyu bu baax sunu sang bi nga xamante ni këram lañ doon defee émission bii muy Serigne Saliou Sarr Diazaka di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal équipe technique bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk nii nekk ci caméraman bi ak son bi sëñ Amdi Mbaye sëñ Bassirou Sarr di nuyu sëñ Mor maam Aliou bàyyiwuñ kenn waaye di santaat bu baax a baax mbokk yëpp ñu ngi ziaraat te jégalu di ñaan rek ci barkeb wasalliyan wasalliman ala nabi waqdil bi hajati kulli muslimi di wax rek ni ko Serigne Touba daan waxee rek ci baytam yooyu yaa fadilan fadalhul xalaaxu yaa man bihi faaraxanin imlaaxu jërëjëf Serigne Touba jërë ngeen jëf